mbokki wala samay mbokki bopp maa ngi leen di ziyaara. au moins dina am tali bu dugg xer ga ki ko doon liggéey dib jolof daan ne ma ay na yëwan liggéey nañ ko de waaye xaalis bi daa mel ni dina des xam nga loolu yomb ak jolof rek ko moom. ndekete kooku li tax Aliou Ardo Sow bi moom CSE daan ko yónni moo doon yor projet yi ci biir Afrique c'est parce que moo nekkoon seul chef de projet boo xam ne bu demee bii ñëw day indi weccat. Djolof gii la dëkk moom laa jël def ko PCS Ageroute muy Mor Talla Ndiaye ñépp nag nangul ko. am na sax ñu ne ma ndax kii du wàlliw ndax yor na daara moderne fii ci Linguère yor ko ci Tivaouane yor ko feneen mais alal lu man biñ ko nomee mu ñëw ñu jox ko oto daa xool texte yi ne aw ma droit oto delloo oto barke alxuraan moo tax ma ne leen réew mi dina jagle bi ma ko waxee moo woo directeur Ageroute ne ko yoon yi li ci des ba fan la mën a yeggal tali bi mu ne ma ay pen ay 7 kilomètres ak yu ni mel ma ne ko luñ ci dolli daal xoolal ma kon ndax mën na yegg Mbuula ñu xool gis ne buñ ci dollee as tuut dinañ mën a def kàmbu Mbuula ñu validé ko kon tali bii ñuy def mbëlëxee buy yegg day dina am bretelle bu dugg yang-yang loolu moom validé woon nañ ko ba pare waaye dina am aussi bretelle bu dugg Mbuula yaakaar naa nag Mbuula Mbeyene 15 kilomètres la bu yàlla defee ba yeneen gox yi xaw a ñam tuuti bu amee lu des rek ñu xool nu ñuy yegg sewaatee Mbeyene dama koy bañ a diggee après après ñoom Abdou di ma koj waaye yéene baa ngi fi ndax am na yeneen tali yu ñuy def ci biir Jolof te xëy na mën na des loo xam ne dinañ ci mën a def yu ni mel ndax am na tali bu jógee Taïf jaar Sadio jaar Gassane def Thiel dugg Linguère am na beneen bi jógee Linguère Dooji Labgar Njub yooyu ak beneen boo xam ne Daara Afe Gassane la ñett yooyu moom naal nañ ko ba teg ko ci taabalu commune bi. waaw tali melax bi nag moom dinañ ko reprendre ndax question xam nga moom gàngay carte waaye yeggagul gang nag waaye dina yegg melax yaa koy yeggali gang loolu daal bokk na ci yi nga xam ne ay daal am na leneen loo xam ne dina am solo lool pour ñuy bëgg a dem ak dikk ci lu gaaw a gaaw ci Jolof waaye duma ci soreegum ñu ngi ciy liggéey kon man li ñu sàkku rek lenn rek la même bu ñu woteelu nañu ñaanal ndax ni ñu yàlla folee moom dinañuy jox liñ soxla ngir ñu defar réew ñun daal nañu ñaanal amuñu benn sikk sàkk ne askan wi dinañ nangu ne liñ fi def nguur musu ko fi def amuñ ci sikk sàkk quelle que soit situation bu ñu fekk réew mi ndax malgré situation bi ñu fekk réew mi salaire tardewul mbay campagne agricole bi tardewul dafa gën a ñoŋ mu néew mu bëri wàññi nañ ci dund gi ña ngay fexe ba courant bi donte fekk nañ fa ay jëf yoo xam ne sabotage daa ko mën a tuddee ñu ngi ci liggéey pour fexe mu bañ a couper parce que ñoom xam nañ ne mooy li gën a gaaw ci daaneel koom-koomu réew te bés bu ñu génnee ba wax dëggantaan ñoom li ñu def ngeen xam ne wallahi la azim bëgguñu Sénégal parce que mënoo bëgg sa réew nga def yenn yi man ci fi ma nekk li ñu fa tungaan ci ay milliards dinaa def conférence de presse pàccal ko benn par benn projet bi nga xam ne tey moo waroon a tax tali yi bëri ñu koy wax PSD programme spécial de désenclavement bu ñu ko doxaloon nañ ko war a doxalee
bu ñu defaree 1900 kilomètres de route ci li ñu wax ñoom waroon nañ faa defar lu mat 2500 kilomètres de route kon xëy na fii mënoon na am tali ndax dañoo fexe ba beral te seen bopp lu mat 123 milliards waaye dinañ ko goxe de su ma leen ko waxee rek ngeen gëm te noonu lañ ko defee fu ci nekk nag ba ci courant bi fu ci nekk gis ngeen li xew barki démb ci courant bi ASER bi nañ ko defee woon lañ jëlaloon seen bopp te saa su ne buñ koy def ab sénégalais la ñuy utiliser mu dax ci digganteeg tubaab yi bu tubaab bi ñëwee ne leen junni la ñu ne ko def ko junneeg juróomi téeméer après nga yokkal sa bopp ñaar téeméer ñu jël ñun ñetti téeméer loolu rek mooy surfacturation bi ngeen dégg ndax bi ñu jooyantee mbirum ASER bi gis nañ ne prix ba ñu waxoon mën nañ cee defaraat électrification ñaar téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñetti village ñoom ñu naroon ko tungaañ ci seen poche benn buñ xëyee suba ba ngoon di ci wax ku ci nekk ministre bu ne la nga fekk ni gasal la ko ci ay pax wallahi bés bu ñu ko defee askan wi dinañu laaj ñun naka la ñuy def ba fay salaire te amu ci lenn loo xam ni bu ñu ko waxee du ñu duut baaraam génn këyit ne mu ngi nii amul moo tax ñoom kuñ ci woo rek xamal ne day tëdd askan wi yàgg nañoo wax naan waa ñii lañ la ñuy xaar ci gars yi lan la ñuy xaar ñun lépp lu ñuy def dañoo bëgg parce que bëgguñu tooñ xam nañ li ci kaso bëgguñu tëj ku ñu warul tëj dañu bëgg kuñ ne yow la rek gars yi xam ne yow la ñu teg ci taabal yi luy tax ñu xam ne yow la nga delloo am na ñett ñu commencé di waxaale pour delloo loolu moom am na it ñu daw génn réew mi kon saa yi daf ne sànq moteuru diesel la waaye xam naa ne man mii su ma commencé tàng du ma arrêté comme Sonko laay def rek waaye li am solo daal mooy fii ñu jëm mbokk yi législative daa am solo ñun ndey amuñu woon yéene tas assemblée ndax jàpp nañ ne koomu réew mi soxla na ko feneen ci njëkk ñu waxtaan ak ñoom ci njëkk président Bassirou di leen bind lii laa bëgg ñoom ñu jàpp ne dañu war a bloquer réew mi bu ko defee ñu ne ñun ay cuune lañ réew mi yëngu ñu gaawtu amaat ay élection luñ fa yóbbu ñu bloqué lu ñu rëdd ñu effacé ñu ne nag dañuy effacé bi yoon door a rëdd loolu kese ba ñu ma woowee laaj ma ne ma Mokhtar Ba lan mooy profession ma ne leen manager logistique ndax Mokhtar xam naa ko ñu ne moom lañ bëgg mu remplacer ko parce que gis nañ dossier am te Haalpulaar la ma woo Mokhtar ne ay na yéwén moom du ko nam nii mooy kii parce que Ali Daouda moo gën ci ñun daal di may bind la ma bind sax dama ko capture mu baal ma yónnee ko président Ousmane Sonko ak ñi nekkoon ci commission CNI mais du président Ousmane Sonko kese mooy dogal suñu parti moo dox noonu CNI bi la xëy na ña doon yàq am na ñu ca jotanteeg ñu ci xaritoog wala nangam groupe ba toogoon daal ñi décidé ne rocce ko moo gën man na leen baax na waaye jàpp leen ne yeneen ñu yàqal ñun Djolof ñoo xam suñu ay réalité ak lu tax ñu décidé lii te lu 19 coordonnateurs décidé benn groupe nit bi yàq warul ëpp leen ëpp dool ma woo Mokhtar ne ko boo jëlul kat musiba day am jëlal rek mu ne ah boo ma ko santee dama def ko waaye daal wax naa la sama xalaat kon publier guñ liste yi mais xam naa ne Mokhtar Ba mooy doon sama suppléant kon Mokhtar Ba mooy doon honorable député incha allah moo nga dëkk Barkédji di mbokk tamit ak Ali Daouda
nekk ci parti bi yàgg cee sonn lool depuis des années musul laaj dara au cadre la fa mu nekk moo ngay sant yàlla moo jël xaalisam di campagnal boppam kon na yàlla barkeele loon Diomaye mooy Sonko ba ma waxoon yal na ko yàlla barkeele lee Mokhtar mooy Ali bi Idrissa Samb wax yàlla may ñu ndam ñu doxal tuuti ngeen xool ngeen xam ni Angleterre ak pomme de terre bokkul ñoo ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen ñaanal di jéggalu ci guddal bi xëy na li ma fi wax exclusivité bi ñii laa ko jox parce que musuma cee wax ci wàllum investiture yi waaye nag mi ngi noonu daal jërë ngeen jëf